sax mi nga xam ne boroom xam-xam la waaye ku màndu la dafa am benn boroom xam-xam bu mag mu ne ma li ma neex ci Cheikh Mbacke Sakho mooy bu waxee dafa yem du xéeféerloo kenn du yóbbu kenn safara du xisaab kenn keneen woo ma na ma moom de li muy wax mu ngi koy wax boobu ba léegi waaye kenn weddiwu ko yéen sëriñ ci nekk seen biir kër yi foofu di am lu ngeen di kebetoo kaas bu fekkee ne yàlla daf leen ñor ak yonantu ak xam-xam ak diine su fekkee da ngeen gëm ne Cheikh Mbacke Sakho li muy wax du dëgg yéen diine moo leen fal diine moo leen sagal moo fal seeni baay moo fal seeni maam lan moo tax ñëwu leen fam ko waxee ngeen dajj ko waaye toog di xoddamte ko te téye seeni kurus incha allah ñoom ñëppay torox ñëppay yàqu yéenay torox yéen ñi diine teral may leen ngeen seen morom yi bàyyi di leen sukkal ak seen morom yi maam yi te nangu leen a génn défendre diine te ku laal seen bàyyi ak seen maam yi ngeen mel ni tey ngeen dee yéen a torox waaye nit ñi nekk ci yàlla ak yonantu mënuñoo torox loolu dama bëgg ngeen xam ko te nekk ay nit gis nga nit ñi dañoo jàngi biñ jàngee yàlla wërsëgal leen ñu xam biñ xamee dañoo xàmmee jël yàlla def ko muy buur boolewuñ ko ak lenn jël yonantu def ko muy yonantu sallallahu alayhi wa sallam ku yàlla may nangul neen la man Cheikh Ahmed Cissé lu waaye am jëlal bëgguma lenn ci kenn bu dee bu weesoo yàlla ak yonantu ku mooy Cheikhu Tidiane bëgguma lenn ci kenn ku mooy Baye Niass bëgguma lenn ci kenn ku mooy Cheikh Omar Touré point fa laa yem ñuy dund ci kaw suuf imam Cheikh ma ci doy man ci lii laa ne newuma ci leneen waaye ñii ma tudd yëpp yàlla yónniwut leen ci man ku ma ci gis nga bu imam Cheikh defoon dara tey d'accord ak moom damay dem defi man la ma saf parce que imam Cheikh la man la bu Baye Niass amoon dégg-dégg man doyuma dama fay teg dégg-dégg baay bi dem suma yoon baay du suma yonantu ndax Baye Niass mooy ku baax man may ki bon mooy ki xam may ki réer mooy ki am respect may ki ñàkk respect bi mu juddoo ci roon baayam mat ko bàyyi fekk muy yoru loxoom dafa aj loxoom ya lu tax mu ne suma baay du yonantu lu tax suma baay du yonantu yonantu mi yàlla yónni musta yoru loxoom du ma yor suma loxo dama koy aj loolu démocratie la loolu fulla la ak fayda loolu la ñu Baye Niass jàngal point li ngeen nekkuma ci seen yëfi xamadi yooyu na am seen saal yooyu ak seen taalibe yu dof yooyu waaye toog fi waaw Cheikh Ahmed Cissé ñi muy invité warul leen invité da ngeen di gis nga bu leen ma fontoo moomu leen ma benn du ma seen moomeel du ma seen jaam te yéen wax jooju ngeen di wax daf leen def naafeq lu tax seen maam yi xamuñ leen woon ñoo géwél yeeg géer yeeg jaam yeeg tëgg yi fi nekkoon rek a yam buñ leen di leen wax radiyallahu anhu du dara lu may leeru xam-xam ak xam-xam képp dañoo jàngi woon ni nit ñi Sëriñ Tuubaa mi ñuy yéem nit a ko jàngaloon daf doon jàngal quran ba tëri alquran ñu koy jàngal xam-xam Baye Niass dafa jàng naar yee ko jàngal ak Mame Alhaji Abdoulaye Maodo dafa jàngi woon Cheikh Omar Touré mi suma yaakaar moom dafa jàngi woon donc fii kéemtaan amu fi nit ñi dañoo jàng yàlla wërsëgal leen xam-xam biñ xamee ñu jëfee la ñu xam leer googu la nit ñi di xeeñtu bañ doon dara waaye ñoo ñiñ fi bàyyi woon képp a yem déglu leen wax ji rëy ji Cheikh Ibrahima Niass wax daf ne doomam yi dama leen di yóbbu ngeen jàngi mu ne ngir su ngeen ñibbisee ngeen mën a def nit ñi ñuy nit yéen a ngi dégg léegi nag yéen bu fekkee ne xam-xam moo leen fal ngeen gëm ne man suma life bi baaxut ñi fiy ñëw duñu wax lu baax dañuy réeral nit ñi ngeen toog seen biir néegi taal seen kilim yi jéeg ji wër leen taalibe yi di joxe àddee ngeen toog noppi ñun dañoo réer comme li ngeen ñu wax dëgg la waaye naa fekk ngeen te seytaane yu muuma ngeen yonantu moo ko wax ku gis dëgg nëbbu noppi ca fa huwa seytaanun axraf waaw ku gis dëgg noppi ca seytaane bu muuma nga kon yéen bu ngeen gëmee ne Cheikh Ahmed day yàq diini ñi muy invité dañuy yàq diini ba pare ngeen noppi toog seen saali di ko kebetu ñëw leen yëkkati téléphone ne Cheikh Ahmed
Cheikh Mbacke Sakho mi nga invité woon mu ne sunna amul alquran rek am waxu dëgg te fam taxaw wax ko ci alquran laa koy weddee ay toog di xoddam te ko ñoom dañuy yàq diine sarab ndey yéen sëriñ siy wax loolu seen sarab ndey man Cheikh Ahmed loolu laa wax képp ku toog sa saal bi ne man damay yàq diine ak ñi may invité nga wóolu ne danga am xam-xam jàng te ñëwoo weddi ko man Cheikh Ahmed ma ne sa sarab ndey pour mu leer ñu gàtt te avance saaga bi du saaga nag mais dafa am wax yoo xam ne nii rek leen ko mën a tontoo ñoom bu ngeen xam ne kenn ci yéen du yàlla te yàlla du sàmba paate bajaanam kenn moomu leen nit ñi da ngeen juddu ma juddu ngeen am juddu ma am juddu jéeri ma ca wàllu alsan samba yaasin sëti biraan jama jàngo bi Maodo bindee miimiye suma maam moo ko maas amul benn këri diine booy dem bu sisi amul te suñ cosaan du caaxaan de mais juddu amul solo yéen a ngi dégg xamadi gi nekk ci yéen moo ne ci ñun réew gi ne ci yéen moo ne ci ñun waaye lenn rek leen ko jënde mooy li ñu ñoroog liy dëgg ci ñun bu fekkee ne nag ay mbaam ngeen bëgg ak ay jaam yi ngeen di moom ñiy def luy def ak lu deful ngeen dem seen taalibe yi ci ñun bu fekkee ne nag ay mbaam ngeen bëgg ak ay jaam yi ngeen di moom ñiy def luy def ak lu deful ngeen dem seen taalibe yi waaw ñun diggante sëriñ ak taalibe gisewuñ ko lu mooy jàppal suma loxo wan ma dëgg bu ma ko gisee demal ma dem yéen a ngi dégg amuñ woon maami mbër de wala maami tëggkatu sabar de maami waliw la ñu am ay baay yu baax la ñu am fa ñu juddoo leen war a juddoo jàng ndeyjoor alquran jàng càmmooy anglais liggéey jot ñu liggéey takk jot ñu takk yéeg jot ñu yéeg am doom jot ñu am doom li seen doom yi ne rek la suñ doom yi ne buñ taree ñu tari buñ jàngee ñu jàng xoolal yëfi la suñ doom yi ne buñ taree ñu tari buñ jàngee ñu jàng xoolal yëfi seytaane yëfi bon yi ngeen nekkee rek war ngeen a rëy yéen maanaam seen wax ji li ma ci gis mooy ñàkk ngor ak ñàkk reconnaissance